xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. naafileeg tey ci téereb Sëriñ Suhaybu mu ne guddik fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñaari rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu juróomi yoon des na ko ca tabaxal njëndi mooy pale lu rëy ca àjjana loo xam ne dana am juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne ak soxna. ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téere Sëriñ Suhaybu bi du Qurratul Ayni page 146. ab diir ci gént gi rek yàlla daa def garabu Yuusufa gi daal di jebbi daal di amee xob surtout leen ca kaw ñoom ñooñu seen bant yi wow koŋ mel na meloon rek ci noonu rek ngelaw lu métti daal di riddefee daal di fëkk bànqaas yëpp daal leen di sànni Yuusufa daal tebee ci ay nelaw daal di yeewu daal di koy nettali baayam bi ko Yanqooba déggee rek dafa am nu mu ko déggee ndax moom ab yonant la woon waaye ñuy dem ci mbir moomu continuer ko di dem ak moom ba Yuusufa tollaat ci ay at yu xaw a takku fukki at ak ñaar guddik àjjuma Yuusufa daal di géntaat ru'yan ajaban gént gu yéeme fantabih min manaamihi fas'an marquban bi mu gént rek dafa tëb fekk boobu mi ngi tëdd ci ginnaaw baayam wa qaala lahu yaa habiba abihi maa la si asaabaka baayam daal di yeewu daal di téye Yuusufa ne ko yow sama doom ji yow xaritu baayam lan moo la jot xaala Yuusufa ne ko yaa abati ra'aytu ru'yan afsahatnii man daal damaa gis gént gu ma jaaxal xaala lahu yaa bunayya xayran ra'ayta maa la si ra'ayta Yanqooba daal di wax Yuusufa ne ko sama doom jàmm rek ngay gis li nga gis lu mu doon gindi ma wax ma ko Yuusufa ne ko ra'aytu abwaaba samaa'i futixat wa qad asraqa minha nuur fastanaarati nujuuma wa saraqatil jibaala wa saxraqatil bihaar wa alat amwaajiha wa sabaxatil xiitaan bi anwaa'il lugaat mu ne ko bàyyi man daal damaa gént biig bunt yi nekk ci asamaan si yëpp daal di ubbeeku ak leer gu leer naññ daal di fay bawoo bidiw yi merxat doj yi leer naññ géej gi itam di duusi duusi rafet jën yi ci nekk di sàbbal yàlla ci xeetu làkk yu wuute yoo xam ne benn bokk ci sa morom wa ra'aytu ka anni albastu ridaan asraqatil ardu min xasanihi wa nuurihi nee na ci boobu rek ma daal di gis daan may sol benn yére bu rafet wa ra'aytu ka anna mafatix xasaa'inul ardi ulqiyat bayna yadaya mboolem caabi magasin suuf yëpp rek ñu daal di koy jël jox ma ko fa baynama ana kasaaka is ra'aytu ihda asara kawkaban inqadat min as-samaa'i wa maaha samsa wal xamara fa xarru lii saajidiin mu ne ko bi mbir moomu amee nag ma daal di gis fukki bidiw ak benn ñu daal di fàqe ca asamaan sa rek ànd ak jant bi ak weer wi ñoom ñëpp daal di rot rek su jootal ma kon Yuusufa géntam gi lii la buntu asamaan si ubbi ku leer bidiw yi di leer xat géej gi di duusu ndox mi rafet lool jën yi ci nekk di sàbbal yàlla ci ay xeeti làng yu wuute mu daldi gis mu mel ne dafa sol yére yu rafet toog fu rafet ñu jox ko sayu caabi yoo xamante ni ne magasin yi nekkoon ci suuf si la ci noonu rek mu daldi gis nag jant bi ak weer wi ànd ak fukki bidiw ak benn daldi dikk rek su jootal ko te loolee moom la suñu borom is xaala Yuusufa li abihi yaa abati inni ra'aytu ahda asara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum lii saajidiin bi mu ko waxee lool nag fukki bidiw yooyu ak benn ñi ngi tuddoon Juryaan Taarix Zayaal Zukatifayni Farxu Wasaab Humudaan Qaabis Musbix Faalix Ruuj bi mu xëyee da ko nettali baayam Yanqooba wax Yuusufa ne ko sa gént gii dey bu ko wax sa doomi bàyyi
ndax bis bu ñu ko xamee danañu la fexeel ndax saytaane day ab noon la boo xamante ni ne bu biir la bis boo leen waxee sa gént gi danañu la pexeel. bi nga xam ne nag Yankoba mi ngi wax doomam jooju Yuusufa mbir moomu tàntee xale yi moom dégg na ko fekk ñoom saa yu ñu xëyee rek dañuy dem sàmmi bu ñu sàmmee ba digg bëccëg ñu dal di ñëw bi ñëwee rek fekk ne Yankoba moom bi ko soxna siy dégg mu ne ko mbirum Yuusufa mi day bëgg ma mukk rakkam yi xam ko dama bëgg nga nëbbale ma ko. soxna si nangul ko loolu waaye bi xale yi ñëwee daa dem daal di koy wax gone daan ne kon dey kii nga xam ne mooy sun doomi baay ji ak nguur lay xëcc ci sun kaw ndax fukki bidiw yooyu yi mu wax ak benn du kenn ku dul ñun fukki magam yi ak benn rakkam bee daan ne ko weer woowu muy waxit yow mii di sun yaay la jant bi muy waxit sun baay mii la te kon caabi magasin yi muy wax mooy nguuruk yonante gii sama baay jële ca maam Ibrahima mu jële ko ca Isxaaq egsi ci moom mii moom la bëgg a nangoo ci suñ biir lii daal duñ ko nangu duñ mën a dund ak moom ci kaw suuf te sorelewuñ Yuusufa ak sun baay ji di Yankoba ndax sun baay la Yankoba xool nañ ne ku jeng la ñoom nag seenu noonoo ci seen digganteeg seen rakk jooju di Yuusufa daal di ndoor Yuusufa mii nag dafa bokk ci ñi nga xam ne alxuraan dafa leen tudd ndax Yuusufa am na saar woo xam ne Yuusufa lañu ko tuddee te turam wi di Yuusufa itam booy xool ci alxuraan ñëw na lu jege ci ñaar fukki yoon ak juróom benn ñëw na ko fa. saaro itam mi ngi toll ci téeméeri aaya ak fukk ak benn baade mi ngi toll ci 1766 junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn bu dee araf ya ca nekk mu ngi toll ci 7166 juróom-ñaari junni yu toftal téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn mi ngi wàcc itam ca Makkatal Mukarrama te wax nañ ne sax mooy ñetteelu saar bi nga xam ne wàcc na ginnaaw bi ay yahood wala ay nit dikkee di laaj yonante bi mbirum Yuusufa moom luñ ci xam yàlla wàcc ci saar woowu mu yontu yàlla bi Yuusufa kon Yuusufa judd na yaayam gaañu na bàyyi fi benn rakk bu ñuy wax Bunyaamin am na fukki mag baayam teg na ko fu mu tegul ay magam mbir moomu nag naqari na ay magam Yankoba mi ngi ci kër gi ak ñetti soxnaam ak fukki doomam yu mag Yuusufa ak benn ku ñuy wax Bunyaamin mbañal googu nag fu doomi bàyyi nekk rek moom la ñuy feeñal lu bari ci Yankoba sax yi mu daan def diggante ma Yuusufa da ko daan nëbbu magam yooyu ngir bañ ñu xam ko ndax luñ koy gën di xam rek mbañal gën di yokk ba noppi nag boole ci tàntaam yooyu nga xamante ni ñoom la ko seqaloon kenn ku ci nekk rek di gën a wax loo xam ne day tax magi Yuusufa yi gën a noonu ak moom waaye waxoon naa ne Yankoba amoon rakk ju jigéen te mooy seen bàjjan moom itam ni Yankoba mel ci Yuusufa rek la meloon ci Yuusufa kon Yuusufa ab baayo la nekkagul ab yonant mi ngi ci kër baayam waajuram wu jigéen làqu na bu ñu fi dellusiwaatee nag incha allahu rabbi danañ àggali mbirum Yuusufa ci seen rajo UCAB FM 103.5 ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall yàlla mi borom jàmm te am ko te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.